mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool di kàtte yéen ci xibaaru météo yi comme fan yi rek ni ñu koy defee di artu ci wàllu géej gi loolu ni ñu koy continuer ba tey parce que ngelaw loo xamante ne mën naa dem ba ci ñeent fukki kilomètres waxtu bu nekk loolu ci côté Ndakaaru waaxi Ndakaaru yi Petite Côte du Joal ba côté Casamance bi ngelaw loolu mi ngi fi ba tey ba samedi 8 mars 2025 loolu nag ànd nag beneen artu boo xam ne ñu ngi koy séntuwaat moom ab gannax la gannax boo xam mën na dem ba ci 2 mètres ak genn wàll ba tey tamit nañ séntu gannax boobu maanaam ci côté Ndakaaru Petite Côte bi loolu nag nañ ko tàmbali ci côté altine fukki fan ci weeru mars gannax boobu lay tàmbali ñu teeleel koo artu bu baax comme ni ma koy waxee sama mbokki nappkat yi ak ñi nga xam dañuy dem géej dañuy bàyyi xel ci ngelaw loolu nga xam mi ngi fi ba samedi ak gannax bi nga xam ñu ngi koy séntu nañ ci joxe yeneen xibaar pour yeesal ko ñu xool nag nataal niir ci Afrique sowu jant nu muy demee asamaan su leer la ñu am mais asamaan su leer soosu tax daanaka mi ngi commencé di jàll bu baax parce que niir yi ñi ngi commencé jàll ci Afrique sowu jant mën a jàll tuuti ci côté Mali ak côté Mauritanie mais li ci des yëpp asamaan soo xamante ni daanaka niir yi bëriwul ba tey nag du ñàkk ngelaw li nga xam day jóge di upp mi ngi fi daal sedd boo xam ne nañ ko gën a ràññee ci diggante Ndar ak Ndakaaru tey ji ci guddi sax jëm ci fajar gi lu ñuy ràññeetle sedd boo xam ne dina gën a takku ci côté sowu réew mi di ko dalee Ndar ba Podor foofu ba côté Thiès foofu gën a sedd parce que na am fukki degré ak juróom-ñaar Dakar tamit dina sedd parce que fajar gi dina sedd bu baax fukki degré ak juróom-ñett nañ ko am Mbuur tamit dina am sedd boo xam nañ ko am ba tey sama mbokki njóobeen kat maa ngi leen di artu bu baax nañu jël fourneau yi daal di boyal bu baax parce que guddi gi na sedd diggante Ndar Ndakaaru ba côté fële ca Mbuur parce que foofu la gën a ràññeele bu ñu demee ba côté Casamance nag sedd bi xaw na fa wàññeeku tuuti parce que ñaar fukki degré benn la ñuy am ñaar fukki degré ñett nañ ko am Sédhiou ak Kolda mais sedd bi fi muy gën a wàññeekoo mooy diggante Tambacounda ak Kédougou parce que foofu ñaar fukki degré ñeent lay am fu mel ni Matam nag na am ñaar fukki degré ñett Bakel am ñaar fukki degré ñaar bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag ñu xool bëccëg gi ndax dina sedd wala déet bëccëg gi kat Ndakaaru na kon ne di sedd parce que ñaar fukki degré ñett dong lay am sedd boobu tam na gën a am diggante Thiès ak Ndar parce que ñaar fukki degré juróom-ñaar nañ ko am Thiès ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko fële ca Ndar ñu demee ba ci bët Saalum bi nag foofu fanweer degré ak lu tegal la ñuy am na am sedd naam mais foofu maanaam ku nit sës waaxi Ndakaaru yi mooy gën a sedd parce que fanweer degré ñett nañ ko am Fatick fanweer degré ñaar ñu am ko Mbuur bët Saalum bi fu mel ni Ziguinchor na am fanweer degré juróom ñaari degré daal di yokkuwaat diggante Sédhiou ak fële ca Kolda mooy fanweer degré juróom-ñett nag tàngaay bi dina gën a fës fële ca Bakel dina am fanweer degré juróom-ñeent mais du tàngaay boo xam fës na bu baax par rapport ak la ñaan am ci gox boobu ak ci Saase parce que Fatick fu mel ni Matam fanweer degré juróom-ñaar lay am Tambacounda ak Kédougou foofu ñooy xaw a yem ay tàngooru bëccëg na am fanweer degré juróom-ñett ak asamaan soo xam sax daanaka niir yu bëri mais asamaan si fenk jant bi na fenk par moment mu am naaj boo xam ne na gën a fës ci digg réew mi donc mbokk yi bu ñu delluwaat tey ci baamtuwaat li ñuy wax sedd bi mi ngi fi ba tey sedd bëccëg guddi gi jàpp fajar mais na gën a am ci côté sow réew mi di gën digg réew mi nag daanaka sedd bi du demee noonu ci bëccëg gi mais fajar gi na xaw a sedd tuuti bët Saalum bi nag mooy gën a am tàngoor bu xaw a fees surtout ci côté Bakel mu am fanweer degré ak juróom-ñeent donc mbokk yi loolu la ñu indiloon ci ab tënk mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour ay information yu gën a ràññeetle ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam